salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di ziar Cheikh Abdou Bara Dolly moo bon kii moo bon dëgg gars yi nañ dem déglu ji Cheikh Abdou Bara li nga xam ne loolu la wax ci Pastef après ñu ñëwaat. ne képp koo xamante ne yaa ngi si Touba boo wotelee Pastef yaa ngi xeex si Ahmad Bamba yaa ngi dooleel kuy xeex sëñ Touba yaa ngi dooleel kuy wax ju ñaaw kilifa diine yi yaa ngi dooleel nguur jigéen loolu man maay la ko wax te mooy li am parce que ku mën a toloore nguur jigéen boo ko woteelee ku mu àndal ko nekk yaa ngi toloore nguur jigéen te am na ay loi yoo xam dugal nañ ko fa muy loi boo xam criminal si nguur jigéen bi déposé naa ko peine de mort bi déposé naa ko offense au chef religieux bi nga xamante ni tey war nañu koo déposé ngir kilifa diine yi amaat seen jàmm ñu mën leen a aar comme ni def offense au chef l'état déposé naa ko fa loolu yëpp bëgg nañ ko mottali ànd ko ñii nga xam ne ay gor lan ñu bokk nekk liste bi te kenn ku nekk si ñoom ñi mën ngaa taxaw sama place mën naa taxaw sa place fas yéene ànd ak ñoom campagne lañ ñoom ñu dem nekk juróomi député yi war a jóge si département bi teewal Sëñ Touba dignement parce que yeneen député yi fi nekkoon nag bu ñu demee parti lañ fay nekkal parce que tey bi ñu xasee Sëñ Touba amul benn député bu ne si département bi nekk si Pastef wala keneen def jëlal Sëñ Touba défense si pincu ndaw réew parce que ñi mu wun ko parce que ka leen fi fal man rek maa ko def te Sëñ Touba laa gis Sëñ Touba laa gëm moo tax faale wu ma coalition faale wu ma parti Sëñ Touba laa gëm moom laa faale moo tax képp ku laa Sëñ Touba pincu ndaw réew moo nga xam mën naan fa waxee bu ñu waxee ñëpp dégg ko dañ jël suñuy matuwaay pour défendre loolu. gars yi déglu ngeen li nga xam ne Cheikh Abdou Bara wax na ko vraiment kii moo bon gars yi balaa ñuy ñëw ci deuxième partie bi abonné leen di aimer di like vidéo bi tey Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké daf maa merloo quoi daf maa merloo est-ce que dégg ngeen bu baax li nga xam ne loolu la wax Ousmane Sonko ak waa Pastef yi dalee na tuumaal nee na buñ votelee waa Pastef ci élection législative yi loolu mooy dooleel góor jigéen ndax Ousmane Sonko dafa bëgg a daganal affaire góor jigéen ci biir Sénégal te nee na loolu waa Touba mënuñ ko nangu sama gars est-ce que gis ngeen ci Ousmane Sonko ñàkk fayda boo xam ne day daganal góor jigéen. kii nii Ousmane Sonko rek la bëgg a jaxase ak waa Touba mais loolu mënul nekk waa Touba ñoo la gën a gëm Ousmane Sonko fuuf mënoo loolu da lay ñàkkaloo fayda sax pour nga xam ko. gars yi nañ leen dem di seetaani deuxième partie bi après ñëwaat léegi. képp koo xam ne yaa ngi nekk di joxe dépense xam nga ni Sénégal métti na képp koo xam yaa ngi fay courant xam nga ni Sénégal métti na fii may wax ak yow bu nee ba carotte di jar maanaam 300 francs benn carotte kilo bi 3000 xam nga ni Sénégal métti na bu nee tey ba boo jëndee courant 20 000 francs du diire une semaine xam nga ni Sénégal métti na bu nee ba ndox mu yokk xam nga ni Sénégal métti na bu nee tey ba nga xamante ñoo doon liggéey ñu leen di dàq si seen liggéey xam nga ni Sénégal métti na bu nu mettee ba nga xamante ni ba weer dee mun ñoo fay salaire xam nga ni Sénégal métti na te loolu nag bu fekkente ni gàttandiwuñ ko ci kanam nii day gën a jëm kanam te méttit boobu nag lañ bëgg fexe gar ba nga xamante ni tey loolu du agsi loolu moo tax ak coalition bi ñu yor Amadou Ba jiite ko ñu fexe ba laaj ko majorité ngir ñu jox ñu ko ngir ñu mën a joyanti Sénégal tegaat ko delloo ko Serigne Touba rawati nag kaddu yu ñaaw yi nga xamante mi ngi jóge ci Omar Diagne nga xam ne ku ne xam na ni Omar Diagne état bi moo ko fat ko ba pare encouragé ko si wax ju ñaaw jooju muy wax jëme ko ci Touba ak kilifa diine yi ñun nag en tant que ku am Serigne Touba en tant que koo xam taalibi Serigne Touba nga Serigne Touba mënut a jóg di fayul bopp mais ñun taalibi Serigne Touba yi ñoo war a yor suñu carte fayul suñu bopp ngir kaddu yu ñaaw yooyu nga xamante ni Omar Diagne njëkkati na ko wax ni jumaay Touba am na signe franc-maçon wax ni li Serigne Touba bind dañ ko war a yëraat wax ni képp koo xam kilifa diine nga da ngay nekk koo xam branchement de capitaux ngay def kooku yaakaar naa ñun waa Touba bu ndee ay gor nekk ay taalibi Serigne Touba yoon def na jaaru na ñu wane suñu bopp ak suñu taxawaay wane ni kat mbajang kanam borom moo koy fajal boppam ma jàpp ni non man ku ma waxoon lii ma weddi ko quoi ku ma waxoon ne Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké dana taxaw di fen quoi di fen biir Touba kër Sëñ Muntaxa dafa demoon ci Sëñ Muntaxa ba génn journaliste yi laaj ko mu taxaw di fen quoi moom mais lii nii Sëriñ Muntaxa bu ko déggee moom war na am lu ko metti torop li nga xam ne Cheikh Abdou Bara wax na ko Sëriñ Muntaxa bu ko déggee dana ko metti torop sax ndax ziyaare sëñ bi ba pare génn di fen say fen yu tooy xepp nii ba gëm say fen yow Ousmane Sonko ban ñàkk fayda la am booy daganal góor jigéen ci biir réew mi loolu sax ku la yeewoon xaaju guddi wax la ko loolu doo ko gëm quoi Ousmane Sonko mu am fayda am fulla mii nii xam ne tubaab yabu ko sax ba nit ku ñuul di ko yab Ousmane Sonko du kenn koo xam ne yaa ngi dox ci kaw su instant bii nii yab ko quoi loolu amul Sonko kenn yabu ko. yow li nga bëggoon rek nga amul yow da nga bëggoon a ñëw Pastef pour bokk ci liste yi nga xam ne ñoo war a dem assemblée nationale ñu bañ te jël la seeni buntu nga def noonu nga defoon ci élection présidentielle yi fexe ba sonn pour gis Ousmane Sonko waxtaan ak moom ñoom mayuñu la buntu sax ndax xam nañ la bu baax a baax mu dëgër sa côté léegi nga dem ci Amadou Ba foofu nooy ci yow nga dem amoo fa dara amu leen tous léegi yow élection législative yi ñëwaat. nga bëgg Sonko waxal nga ko fi lu baax lu nekk nee nga sax sa mbokk la dañ la tëjal seeni buntu
mu dëgër ci yow kek nga dem ci Amadou Ba tëjil la ay buntam yow non sama gars am naa lu ma metti trop jaajëf ba ci benn vidéo sama gars yi